soxna moo ko laaj sama mag bi na ko Abdou lan moo lay metti mu ne ko dox fi man fanaan naa bi ma ñëwee déw ma dama faa toog léegi maa leen dem parce que man dama bëggoon a gis policiers yi laa bëggoon a gis mais Xadi nanguwuma Xadi mooy bëggoon gis pour laaj leen lan moo ko dal ak yooyu noonu. mbiri nan la demee ba pare nii lii nan lañ ko mën a defee parce que 6 000 francs nga jël bakkanu jaaw te man barki alxuraani karim yàlla seede na xaw ma naa ne Abdou day faatu parce que lu tax ma xam ko mooy ñim dal ñëpp nettaliwuñ ko. lii ñaaw na ba ci kanamu yàlla parce que kat moto wala oto lu mën a doon boo ko arrêté laaj koy pièce am pièces yi matul ndax moto bi nee na am na pièces yëpp ba mu des assurance ngir yàlla boo ko mënta toroore te nga fruyeere moto bi te bàyyi borom moom mu dem ak jàmm ak salaam mais coow am ca moto ba amul pièces lu ci jaar ay takkal ay molot moto ba amul ay pièces lu ci jaar takkal nit ay monot ba coow da ci am waa ji résisté ñu sosotoo ko dégg naa samploos wi ci suuf nii la demee nag leneen lu fi waaye wax amut nii la demee teguwul fenn nag parce que ñu war a aar bu ñu demee ba ñuy lor jar na taxaw seetlu de lii rafetul de ñaaw na ba ci kanamu yàlla te ko du mujj fenn la dul mujj fii la lépp doxe tàbbi géej